ba mu showbiz jaral la ba nga indi fa sa vie privée est-ce que amul woon droit mu yor certificat de divorce bien sûr bi mu taxawee noonu di wax léegi fan nga gisee journaliste bi ne ko lan ngay teg sama loxo lu leer amul waaw amul te joxewul preuve moom journaliste bi aayu depuis ma divorcé rek déggoo ma aayu non dama la waaw da ngay déglu booy ñu bëri fii aayu ñu d'accord bu sarax ma rek maa la ko ñaan waaw da nga may déglu jaañ naa man dooma waxaaleel ma ni kaay mi wax la benn affaire non déglu ma la xam nga tey liggéey sooy wax ak askan dafa war a am looy teg seen loxo xanaa am loo tey su ma la woowoon yow ngay wax lu xam ni pour askan bi la concerné man dinaa fexe ba boo koy wax askan bi man kenn duma ci gaañaale évidemment parce que tey le fait que imaginel ma woo la yow nga ñëw di wax xam-xam du dëgg ngay wax lu xam ne loolu ca yàlla da cee am wàll yonente am ci wàll askan am ci wàll xale yu ndaw yi sëyagul am ci wàll léegi ba pare ma bàyyi la ngay dérouler lu xam ne nii leerut est-ce que mun na nekk sooy laaj est-ce que waroo yow nekk ki war a laaj est-ce que ki doon laaj war naa laaj parce que tey li tax jaxasoo bi yëpp jaxasoo ki doon laaj tamit jaxase na xam nga lan la jaxase xoola yow leer na la su ma toogoon ci wetu ndaxte dana teg sama loxo lu leer waxal d'accord lan la teg ci loxoom lu leer d'accord tey jii ndaxte munul sëy kenn te Mario Mbaye leerut parce que Mario fasewu ko non mais ndaxte nan la mën a def tamit ba jot ci baatam bañ fase ko non xam nga tey su fekkante ne da nga ne may ma sam baat waaw jigéen bi ne la may ma sam baat bu fekkante ne jigéen dafa taxaw ne may ma sam baat rek amul kilifa lu tax amul kilifa xam nga tey sëy xaaral ma wax la sëy dafa am ndayele xam nga lu tax mu am ndayele am baayele xam nga kan mooy ndayele kan la ñuy ndayele xam nga ko xam nga ko kan la ñuy ndayele kan moo war a nekk nday dëgg mooy ki ànd ak sa yaay ba màggandoog moom kooku la ñuy jox ndayele mais léegi dañuy seet ku am xaalis ne ko yaay nday ji xam nga kan la ñuy baayele ki ànd ak sa papa dox sa nday kooku mooy baay d'accord sa xaritu papa léegi bu la xoola sëy bi mu nee dañ maa duma rek laa jàpp ni xëy na moom bu amoon kilifa duñ la duma xanaa am loo sëy amul duma parce que tey bi mu ko defee dara su demoon si kiñ ko bàyyele ak kiñ ko ndeyele kooku day demaat si papay Mario wax ak papay Mario ak yaayu Mario waxtaan ak moom bu waxtaanee ak moom ba pare si la ñuy dellu si ne ko affaire bi jeex na joxante loolu loxo mu jeex mais daf ko doon duma ñoom ñaar nee na daf ko doon duma bi mu ko doon duma si kan mooy seede mais duma yi weddi na ko de nee na amut non waa ji waa xaaral point biñ nekk nee la ñooguñ ci duma yi parce que waa ji nee na musu koo dóor kii naka la tuddati avorté amu ci nee na amu ci waaw Pape Baye tamit nee na magam bi nee na mataraak yooyu amul Mario si doon foog moom di ko tiital rek waaw kay yooyu yëpp nee nañ xoola yooyu yëpp nee nañ amu ci li waral amu ci xam nga fu ñu toll ni ñoom ñaar bu ñu werantee Mario Mbaye day am dëgg xam nga loolu est-ce que waaw parce que ku jigéen ki bu njëkk ba li ma xamoon ci sëy bu daan tas yaayu ndaw si ak papay ndaw si ñooy ñëw ne diw sa jigéen bi de diw wàcc na ko mais wàcc nañ ma musul am la moo ñëw wàcc nañ ma nii la demee si laa jàpp ni kii day showbiz rek d'accord deuxième révélation bi moom mooy révélation la bu extraordinaire boo xam ni Mario Mbaye bu ko saisiree rek problème mën na am ba pare Mario yaa ngi fàtte ni wax na ci affaire am lu xam ne dafa daw sama yaram lan la te bu ko ndaw si déggoon wallahi day réccu waxal loolu ngir parce que nee na jabaram ku baax la wax na ko lu baax buñ ko manipulé wul nee na kenn gënul ndaxte waxaat ko Mario Mbaye nee na buñ manipulé wul ndaxte bàyyi ko xelam ndaxte jigéen gënu ko waaw wax nañu loolu te moom bi mu taxawee di wax dafa mel ni dafa ne ndaxte du kii Mario Mbaye du ko baax ba pare am na ñu wékk ci loolu parce que am na ñoo xam ne nii bruit la ñuy bañ ñoo raw mbooti waañ boo yëngalee rek ñu génn commencé fët-fëti am na ñoo xam ne commencé nañ génn di dal ci kaw Mario yow émission bee passé wax naa la lii benn lay pàkk la lii leerut femme bi li mu joxe leerut ba la fait que si audio yi ma dégg mu ne jabaram moom bi mu xam laa wax de bi mu xamoon tey sëy ak moom nee na jigéen gënu ko nee na buñ ko manipulé wul ba pare am na ñu jiiñ ni ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw jabaram waaw parce que xanaa xam loo sëy saa bu tasee est-ce que xam nga fan lay tase xanaa xam loo jigéen buy tas du ko wax sa soppe xamoo loolu tey jii boo bàyyoon sa jabar sa kër muy dem yoonam buy dem du ko wax sa soppe sa noonu la koy wax
parce que bu ko waxee sa soppe yow doo ko du ko bàyyi mu génn. d'accord wax dëgg yàlla. d'accord d'accord. beneen cas bi la taa ñuy woo Mario Mbaye mooy que ni kii di ndaxte jimboor yi dafa def abandon de domicile. ay kaddu la yoo xam ne maa ngi ko taataanee ci nday ji mbilig di Mario Mbaye. Mario Mbaye abandon de domicile bu ko jigéen defee lan moo ko ci mën a fekk. waa xam nga tey. jékki-jékki rek génn sa kër koy néegu sëy. jékki-jékki génn sa kër. waaw dem sa yoon. waaw nekkatoo ci sëy. loolu xam nga loolu boo ko ku am kilifa du ko def. bokkul ci am kilifa. ba pare tamit loolu day bokk ci yow da nga am fit da nga am sañ-sañ sa sañ-sañu bopp. imaginez ay nit bi muy sëyi bi ndaxte di sëyi. ñaata oto ñoo ko dar ñaata nit ñoo ko yóbbu. yow kese nga jékki-jékki génn dem dugg fu kenn yëgut abandonné sa jëkkër dem toog te bàyyiwu la. loolu ci lan la bokk. loolu ci lan la bokk. non xam nga tey. loolu du fay wala du fay xaar non fay du lool de lii bokkul ak fay. parce que da ngaa jékki-jékki dem sa yoon. abandonné domicile abandonné fi nga nekk. sa jëkkër gisatu la déggatu la nga dem toog sa toogaay. sa jëkkër itam bi mu demee bi gel bi demee moom tamit lu tax du demul fayle ji ko. waxal. sa jabar bu demee da nga ko war a fayle ji. c'est que audio yi gagné na fa mais bi mu nee dafa abandonné kër gi man tamit ma déglu dégguma fenn ma ne bu doon lii la waroon wax moom tamit ku góor ki. sama jabar dafa jékki-jékki abandonné sama kër. ma dem di ko jëli mu ne ma lii kilifa am ne ma lii ma dem toog. loolu tamit waxu ko moom tamit. d'accord juum na foofu. sa jabar bu demee. te yow jàpp nga ni kii waccoo ko te doo takkaat keneen ku dul moom am nga droit nga jël sa tànk nga sol ko wala nga dem ci say kilifa ne leen sama jabar dafa dem ba pare bi gel bi demee. ay kii léegi baal ma jël appel bi 77 433 71 71 salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def maa ngi lay siyaar. yaa ngi si jàmm bu baax noo tudd ak fan nga nuy woowee. dafa coupé. d'accord. salaamaaleykum. allo. allo salaamaaleykum. 77 433 71 71. allo. salaamaaleykum. allo. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi na nga def. allo. da ngeen leen wax ñu fay seen. est-ce que doo fay télé bi. waaleykum salaam. ah sëñ bi baal ma nga bàyyi sa téléphone. allo oui. waaw déglu ma ak sa téléphone. waaleykum salaam. waaw ñu ngi lay siyaar bu baax waay. allo. allo. allo waaw. da ngay fay sa télé bi da nga koy fay sëñ bi. ak sa téléphone allo yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg waaw mais yow da nga am retour da nga koy fay. allo. Weuz ñu xool keneen parce que kii moom mi ngi ci leneen. 77 433 71 71. maaleykum salaam. waa sëñ bi ñu ngi lay siyaar yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. yaa ngi may dégg bu baax.